xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa GFM groupe Futurs Médias daal dinañuy amal aku communiqué di xamal sénégalais yi jafe-jafe yi nga xam ne moom la seen groupe de presse yi di jànkonteel ba li ni mel dina daal di sabab ñoom ne dinañ daal di wàññi seen personnel yi te loolee képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne am na leneen lu ci daal di laaxu si li ni mel ci communiqué bi nga xam ne moom la waa GFM daal di fësal daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne bokk na ci tolof-tolof yi ñuy jànkonteel moom mooy recette yi nga xam ne moom lañ doon gagné jëmale ko si liñ daan jaay seen journal yi ak ay publicité yi ñu daan amal que ne recette yooyee dañoo daal di wàññeeku bu baax a baax waaye tamit daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne impôt yi ñuy daal di fay ak concurrence bu métti bu déloyale bi nga xam ne moom moo am ci milieu média bi ak tamit régulation bi nga xam ne moom la ministre Alioune Sall di ministre de la communication et de la télécommunication daan amal facteur yooyee yëpp daal dina leen di jural ay tolof-tolof ci xaalis bi nga xam ne moom lañ daan gagné ci réewu Sénégal ba loolee dina daal di sabab si lu yàggu dara dinañ daal di licencier ay emploi yi nga xam ne ay pères de famille lañ te foofee lañ daan liggéeyee. lu sabab nag ñu ne communiqué bi nga xam ne moom la waa GFM daal di fësal daal dinay am ay lënc am na lu ci daal di làqu moom mooy que ne ba tey boo seetaanee télévision bi di TFM lu fa daan jaar comme publicité loolee ba tey moom moo fay jaar comme publicité seen journal bi nga xam ne moom mooy observateur ba tey presque moom lay jaayaat ci kees yi te li ni mel day wane bu baax lu communiqué bi nga xam ne moom la waa GFM daal di fësal lu muy nëbb te moom mooy que ne ñooñee ci yeneen régime yu nekkoon ci réewu Sénégal duñ daan fay impôt ndax ginnaaw ba fi yeneen gouvernement yi nekkee woon waa TFM dañ daan fekk akub journaliste ci beneen télé mu fay daal di liggéeyee ñu daal di koy jël utal ko kër utal ko oto ba noppi daal di koy fay double salaire am rien que pour daal di koy recruter waaye nag seetlu nañ ko ne ginnaaw ba gouvernement bu bees bi ñëwee ba tey tàmbale di leen fayloo impôt ñooñee ci ay difficultés yu dul jeex lañ daal di nekk ba tey ñu mujjee fësal aku communiqué di xamal Sénégalais yi que ne dañuy waaj a daal di licencier ñenn ñu fa daan liggéeyee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.